yàlla defal ñu topp li mu nu doon woo ba ba nuy mën a am taxek àdduna ak àllaaxira kon loolu mooy mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëles nag ay jikkoom danañ ci wax tuuti wax yàlla wax na ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa zakara llaha kasiran yàlla wax na juddit ni leen defal nañ leen ci yonentu yàlla bi royteef bu rafet ci ku gëm yàlla gëm bis penc tey tudd yàlla lu bari kuy gëstu jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i meloom ku ko bëgg a gëstu bëgg cee xam lu leer daal na dem rek jàngi alxuraan wépp melo wu rafet wu mu ca gis na xam ne yonent bi melo woo woon na melokaan woowu lépp lu mu ca gis ñu di ko tere ci ay jikko yi ñaaw na xam ne yonent bi sori woon na ko moo tax soxna Aïcha mi nga xam ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg bañ ko laajee lan moo doon jikko yonent bi la mu tontu mooy kaana xuluqu rasulillahi alquran ay jikkoom daal mooy alquran noonu rek la ko leerale ci ak gàttal saxaaba yi noonu lañ toppee yonent bi topp alquran topp ay waxtaanam topp léppam ba ci ay melokaanam ci jëmmi boppam daanañu wax ni yonent bi ci ñi gënoon rafet ci la bokk ñi gënoon taaru ci nit ñi ku ko mas di melal rek kuñ mas a laaj ni yonent bi nu mel rek danga naan bu ma la ko doon misaal daal dama la naan moo gën a rafet weeru guddi fukk ak ñeent weeru guddi fukk ak ñeent noonu muy leere ni muy rafete nga xam ne jamono bu ne da nga mën a jàkkaarloo moom te doo ci am benn jafe-jafe léegi ku mas a melal yonent bi ci ñoom rek loolu ngi indi teg ñu wax ne yonent bi dafa doonoon ko xeesaay bu jaxasoo akub xonqaay bët yu yaatu la amoon kuggu bët wi ci biir lu ñuul li ci biir dafa ñuul kukk dafa meloon ni ku tus boo ko xoolee day mel dañ ko tusngal te tusngal wut dafa am ay ñuul yu nekk ci ron bët bi ñaari yéen yu gudd la yor te sew jëbu yaatu la yoroon yor bakkan bu yem ku yaatu gémmiñ la woon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafet lool ñaari tuñ bañ yi diggante bañ yi dafa mel ni dafa am ay ak soree tuuti lu mel ni ay sàkkale yàlla lex yu rattax mu yor loos wu rafet yonent bi kenn dawul wax ne dafa gàtt kenn dawul wax ne daa njoole dafa digg doomu woon dënn bu yaatu la yoroon ku yaatu ñaari tenk la ak ñaari ndëggu guddul ba ëpp gàttul ba ëpp biir bi ak dënn bi dañoo maase néewul fatax nii waaye doonul ko sewit gannaaw gu yaatu it la yor diggante ñaari ndodd yi tampon nubuwa ci la nekkoon mi ngi jàng jëm ci wàllug ndijoor gi maam ci wetu mbaggum ndijoor mi lu mel ni xarumaam yàlla wu ñuul li ñuy wax xarumaam yàlla moo ci nekk wax ne ay kawar dañoo sax wër ko kawaru yonente bi doonutoon lu rankaloo nii waaye doonut it lu baras ci ko rek wàccandiku bay gudd noonu dafa digg doomu kawar gi daana wàcc ba ci diggante ba xaajale nopp yi rek foofu la kawar gi yamoon guddul ba ëpp gàttut buy dox it day dox ak kàttan day doxin bu dëgër mel ni kuy baras ci ko ci aw tund yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox bu dëgër la daan dox buy gestu it du gestu nii waaye jëmm jëpp lay wëlbati jëmm jëpp mooy wëlbatindoo waaye du dox di gestu yonent bi ku bari woon ak noppi la mu mel ni it njàqare yu tëpparle yu sax dàkk ci moom la yoroon muy jamono bu ne mi ngi xalaat ci lii ko yàlla yónni nan la koy réglé danaan noppi lu yàgg-yàgg du wax mukk it ci lu la aajo maanaam itte day ñëw rek mu wax te buy wax day ubbi ay waxam ci bismillah di ko mottale di ko daanele alhamdulilah yonente bi nekkoon na koo xam ne lu xéewal tuuti daf koy réyal ku ñëw lu andi ci xéewal mu réyalal la ko jox ko gëdd bu wér a wér bu masaan mer dafay dumóoyu bu meree day dumóoyu bu bégee it dafay damm ab gisam day lamsal li ëppoon ci ay reem mooy dafa daan muuñ li ëppoon ci ay reem daal mooy danaan yonte bi keroog muuñ na ba bëñ bi feeñ loolu moo daan récc ñoom waaye yenn na ci responsabilité loo xam ni àndut ak di xaaxataay ba nit ñi di ko dégg doon na koo xam ne it ku ni tëll gis ko ci première gis da nga ko ragal
dafa amoon hayba respect waaye nag ku jaxasoog moom sopp ko ndax jikko yu rafet. juñ laaj yonente bi ne ko nu meloon mu ne bi ma ko gisee daal jëkk ma koy gis mosuma gis ku mel gannaaw ba ma ko gisee gisaatuma ko ni mel ku bëggoon lat ko lañ la daana ko jëfandikoo lu bare bari ci ay waxtoom ngir daje gi muy daje ak malaayka yi ak buy bëgg a dajeeg jullit yi sax daan xëñu laj ko lañ moo tax dawul lekk soble dawul lekk laaj sax daf ko daan tuddee al baqalatul xabiisa muy lujum bu bon bi la ko daan tuddee. yonente bi ci wàllu toroxlu ku amoonu toroxlu la te toroxlu googu moom néew na benn àttekat buñ daan wax di wax ci moom ak toroxlu lañ xamoon ci àttekat yi mooy ak rëy waaye yonente bi dafa ñëw melokaan woowu mu wuute ko ak ñoom daana wax ni lan yadxulal jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin koo xam ne fépp pepp ci ak rëy mi ngi ci sa xol de doo tàbbi aljanna loolu yonente bi daana ko wax. yonente bi ci toroxloom boo ma saan ñëw ci jataay nii du xuus mukk di dem ba ci digg jataay ba fa mbooloo ma toll rek fa jataay ba yam rek fa lay toog maanaam du mukk jàpp ni place yi ca digg ba mooy place day fekk fi mbooloo mi yam mu toog foofu. am ci yaatu loo xam ne it mbooloo mu jekkeek moom mu ne ku ne da ngay jàpp ni yow la yonent bi gën a faale ci jataay bi loolu it noonu la ak larsam ak ubbi ko meroon digganteem ak jullit am na benn bis mu génn ñëw ci mbooloo mi ñëpp jóg mu ni bu leen ko defati kanam gi dafa soppi ko mu ni bu leen jógati ndax loolu ajam yi ñoo koy màggale seeni kilifa bu ma ñëwati bu leen jóg. daana waxit ni bu leen ma jaay comme ni nasaraan yi jaayee Isa ibn Maryam du ma dara lu dul jaamu bi yàlla di ab yonenteem bu mu yónni. bokk na ci ak toroxloo moom yonent bi sama daan daax dallu boppam di ñaw mbubbam di ko ñawal boppam di ànd ak waa këram di liggéey ba ci jàppal leen ndawal ba ci jàppal jigéen ji ndawal muy dagg sax daana ko def moom yonent bi sama mu doon ko bari kersa mënta jàkkaarloog nit mukk seeni bët di ñeent te sa gut ku ko woo muy as gor muy ab jaam dana ko wujji bu jaxasoog ay saxaabaam it day jaxasoog ñoom doon kenn ci ñoom fa jataay ba yam rek fa lay toog kenn du xamee comme ci doon ku toogaaleeg moom mbaa nga am itte joo seq ak moom it dana la dana muñanteeg yow ba yow yaay bëgg a wëlbati ko dem waaye moom ci jëm boppam du dem mukk di dagg ab jataay mbaa muy dagg lu ngeen seqee ak moom ku mas a sàkku ci moom aajo it benn mu jox la aajo ja mbaa mu tontu lu dal xel bis bi mu fatxoo Màkka am na ku ñëw di lox mu ni ko woya falalal sa bopp ndax man duma buur doomi jenn jigéen laa ju bokk ci waa Xuraysh ju nekkoon fii di lekk ay ser loolu ku bëgg ab tegtal ci nubu ak yonente bi rek kàddu googu ab tegtal la bu leer ci nubu ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ba ci fatxu Màkka bi mu koy def si maanaam toroxlu na ba àgg ci boppam kenn mënu ko seen ndax dafa xaw a tëdd ci kaw gilam gi mu doon ko am yërmande moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko ci alquran fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik nee na ko yërmande yàlla tax nga nooy sa diggante ak ñoom waaye boo doonoon ku diis ku dëgër ab xol ku naqaree jaxasool nit ñi dañuy dem bàyyi la fi yàlla melal ko ci alquran ci yërmande jooju ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim wax ne yàlla yebal na leen ab yonente bu bokk ci yéen seenug jeng seenug wàcc yoon dana dis ci moom waaye ku xër la ci yéen ku am yërmande la ci jullit yi ku amul ñeewante la ci jullit yi yonente bi daana wax ni yàlla du yërëm ku dul yërëm nit ñi daana wax ni yërmande yàlla du ko not ci benn xol lu dul xolub ku texee di te yërmande nag dëgg mi ngi feeñ ci ki nga ëpp doole ëpp ko kàttan ci lépp te yonente bi yërmandeem feeñ na bi mu fatxoo Màkka ni leen lu ngeen jàpp ni moom laay def ci yéen ñu ne ko xam nañ ni mbokk mu baax nga di doomi mbokk mun leen dem leen jéggalees na leen yërmandeem feeñ na ci ndénkaan boobu moom mujj a dénkaane ci ni ñuy jëflante ak jaam ñi ni ixwaanukum xawalukum ñii seeni mbokk lañ di seeni surga yàlla def leen ci seeni loxo kon na ngeen leen di lale ci li ngeen di lekk na ngeen leen di solal ci li ngeen di sol te bu leen teg lu ñu attanut yonente bi wax na ne amul benn jullit buy njëmbat lenn njëmbat mbaa mu bay am mbay am picc lekk ca
wala nit lekk ca wala baaxima lekk ca te du loolu yàlla dana ko bindal yoolub ku saraxe kon loolu aw tagg la wum tagg kuy lelee ndundat yi ak wone ni loolu ci jëfu yiw la bokk te manes na ci amee ngërëmul yàlla. yonte bi wax na yoolub koo xam ni dafa amoon yërmande ci baaxima yi wax na ni baynama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda bihi al-atash am na benn waay bu doon dox ci aw yoon nee na marmar wu tar ak ci ab teen dal di wàcc naan ba mu naanee ba génn gis ab xaj boo xam ne ma ngay yelgat di lekk bàq ngiru mar nee na waaja daal di wax xaj bi de li ma daloon ci aw mar moo ko daal di jël aw botam ŋànk ko dugg ci biir teen bi duy koog ndox daal di génn jox xaj bi mu naan yàlla sant ko ca loolee ba jéggal ko ci ay bakkaar. noonu la waxee it ni jigéen ni yàlla mbugal na jigéen joo xam ni ci sababu am muus la ko mbugale ndax dafa téye muus mi joxu ko mu lekk joxu ko mu naan te bàyyiwu ko mu dem fori. kon loolu danañ ci dégg ni lépp lu am aw res boo ko màndalee mbaa nga reggal ko payug yàlla nga ca waaye lépp lu am aw res boo ko xiifalee mbaa nga maral ko dugg sawar xaj na ci. loolu lépp yërmande la joj yonente bi daf ko leeral jullit ñi ngir won leen ni leen jëf leen te ci kaw suuf yemul rek sa digganteeg doomu aadama yi waaye dafa dem ba ci bàyyi may sax dañoo am àq. islaam digle na ku rey luy lor xaj lu mel ni xaj buy màtte wala jaan wala yu demee ni ñoom waaye nag lu mu mën a doon digle na ca ak rafetal. islaam digle na ñu rendi baaxima yi dagana lekk waaye nag na nga rafetal booy rendi moo tax yonent bi wax ni inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay mun yàlla bind na ak rafetal ci lu mën a doon bu ngeen dee rey na ngeen rafetal rey ga bu ngeen dee rendi it na ngeen rafetal rendi ga na ngeen rafetal rendi gi nag mooy paaka bi nga yor da nga koy das ba mu ñëw ba booy rendi la ngay rendi nga noppal ko mu gaaw a dee waaye day bañ ko yor paaka bu ñëwut di xëyti li ngay rey deewut dundut loolu ak ñàkk yërmande lay tekki ba tey loolu yonente bi moytandiku loo na ko jullit yi. njéggalug yonente bi nag akuk lewetam ba tey lu ci ne rek luñ ci doon waxtaan rek buñ ko doon guddal mën naa mat ay weeri mën nañ ci waxtaan te du jeex ndax yonente bi ba tey yàlla daf ko bind ci ak lewet akuk jéggale yàllaa ko digal ni ko xuzil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin loolu nag bi ñu koy tafsir dañuy wax ni xuzil afwa waamur bil urfi mooy ku la bàyyi na nga ko jokk ku la xañ na nga ko jox ku la tooñ na nga ko jéggal ñoom noonu lañ koy tafsir. alquran dafa soññee jéggale ni wala tastawi al xasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan mu ne lu rafet ak lu ñaaw mënuñoo yem booy jañ nag na nga jañe ca la gën a rafet fa iza alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim mooy ku la def lu ñaaw yow na nga ko fayee lu rafet dana dem ba képp koo xam ne ak noonu moo doxoon sa digganteeg moom dana mujj wëlbati ko doon ab soppe mbaa boog dana mujj mel ni ab soppe ci yow. mu mel ni ndigal yooyu alquran wax liñ am ci xibaar yu jóge ci yonte bi yëpp saxal na ni yonente bi melokaan yooyu képp la melo woon ndax wax nañ ni yonente bi musta fayul boppam mukk lam daan fayu daal mooy ñu xotti orma yàlla mu jóg mer ngir yàlla waaye jëmmi boppam moom dawul mer ngir jëmmi boppam. noonu Anas radiyallahu anhu mi ngi nettali ni am na benn bis ma ànd ak yonente bi mu sol mbubb mu tal mel ni ab tergaal nee na benn arabi yu benn kaw ñëw xëcc bu tar jàpp ci mbubb mi ba xaw koo xerandi daal ni ko yow Muhammad alal yàlla ji nga yor laa bëgg nga jox ma sama wàll. yonente bi mu gestoo dafa mooñ daal di digle ni nañ ko jox ni ko demal ñu jox la loolu bokk na ci la feeñoon ci ba ñuy bëgg a fatxu ji Makka muy biñ àggagul loolu sax du yaakaar na bokkul ci fatu Makka gi mooy ca ba ñuy umra Hudaybiya boobe lu mat juróom-ñett fukki waxambaane yoo xamante ni dañoo bokk ci waa Makka ñëwoon bett si leen ngir bëggoon a def ci ñoom lu jaaduwul waaye bañ leen jàppee ñoom ñëpp it yonent bi dafa joxe ndigal ni nañu leen jéggal Wahshi yu moo rayoon bàyyam bu ndaw boobu ñu wax Hamza
ñu def ca defin wu ñaaw te teewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jéggal. kon bu dee njëggale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak melokaan yu rafet loolu ku ci doon waxtaan dana doon lu gudd lu amul ab yamukaay. kon yonente bi ci dëddum àdduna ba tey alxuraan ni mu ko digal muy wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa. mu ko bul tàllal mukk say bët li nga di xool li nga xam ne defal naa ko lenn ci nit ñi ci ay xéwal te muy poñax seetum àdduna rek. loolu lu ci bari ay fitna rek la waaye wërsëg wala yàlla yi wërsëgal moo gën te moo gën a des. yonente bi kon aaya boobu yàlla def ci tere yonente bi ak jullit yi ñuy xeemeem àdduna ak di yokkamte ku jëm ci taari àdduna ak lii nga xam ne moom la yéefar yi di xéwoo ci xéwal yi ci xeeti xéwal ak i bànneex ndax yëpp ay nattu la yu leen yàlla ay nattu rek waaye li yàlla jox ab jullit ëllëg ak lim koy jox ci ak njub tey moo gën ci moom te moo ëpp jeexit. waaye nag aaya boobu nag tekkiwul ni dafay woote jëm ci ak làbbewu ak bàyyi sabab yi dund yi ak wàccandiku déedéet aaya bi digluwul loolu. lañ ci jublu dëgg mooy mboolem xeeti bànneexi àddina yooyu bu ci jullit bi jotee mu dugal ko ci dimbale dëgg ak xet li way néew doole yi. loolu tax yonente bi daan digle dëddu àdduna. am na ku ñëw ni ko dama bëgg nga digal ma loo xam su ma ko defee yàlla dina ma bëgg nit ñi bëgg ma. yonente bi ni ko izhad fi dunya yuhibbaka allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. ni ko boo dëddoo àdduna yàlla dana la bëgg nit ñi it li ñu yor boo leen ko fa baalee ñu bëgg la. kon cofeelu yàlla ci dëddu àdduna la nekk waaye nit ñi soppale it mi ngi nekk ci nga bàyyee leen la ñu yor ñàkk ko soxla. yonente bi ak dundam gépp misaalum joxe na ci misaalum dëddu àdduna ak won ko gannaaw. dem na ba àdduna ni kër ni këpp ci kawam rawatina ginnaaw bu mu fatoo mag waaye soppiwut lam daan lekk soppiwut lam daan sol soppiwut ay jumtukaayam. nan déglu soxna Aïcha mu leeral nu dara ci dundug yonente bi ci simple wax na ni laltaayu yonente bi biñ ko daan lalal mu di ci tëdd der la daan doon der ñu fab xëdd ni tàndarma dugal ko ci biir xeetu pajaas bu mel noonu moo doonoon tëddukaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. moom soxna Aïcha wax na ni daanañ sax weer woo xam ne duñ taal sawara ci kër gi. ñu ne ko lu ngeen daan lekk mu ne tàndarma ak ndox ak naan ndox lañ daan dundee weer lu mu daanañ ko am woo xam ne luñ lekk luñ togg ci cin ñoom waa kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam. wax na ni waa kër yonente bi mosuñu rek mukk ci mburu muñ defaree bele ñaari fan yu toftaloo ñu lekk ci ba rek mos am ba fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak li jaar ci loxoom lépp nag ci wàllu alali àdduna te taxul waa këram mburu muñ defaree peppam bele ñu mas cee rek lu mat ñaari fan déedéet buñ ci reggee benn bis boo léegi ci leneen lañu nekk. yonente bi daana fanaan ay guddi tegale ay guddi yu baree bari yoo xam ne daf koy taxañ di xiif waa këram duñ am luñ reere te la ëpp ca la ñuy dundee pepp moomu la daan doon pepp mbele moom moo ëppoon ci dundu bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. xaj na daanañ ci rax léeg-léeg ñu am dara ci ndawal ak leneen ci fur wi waaye la ëppoon ci seen dund daal dugub jooju la daan doon. yonente bi moo gënoon a tar ak jaamu yàlla ci nit ñi fa mel ni dafa bëgg ak jaamu ci xolam xelam mépp jeex ci ak jaamu yàlla mu mujj mel ni sax jaamu yàlla gi day ab xaaj ci jëmam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. li yàlla wax ci alxuraan wa man ahsana diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin mu mel ni islaamul wajhi googu moom yonente bi moo ko defoon dëgg-dëgg def ndax nee na ko qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu. loolu yàlla moo ko wax loo yonente bi ne ko neel sama julli ak samay jaamu sama dund ak sama dee lépp jox naa ko yàlla te baliwuma ko dara wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. kon yax boobu kon day tekki ni jullit bi liñ ko digal mooy mu wàcc léppam jox ko yàlla mu dañ ci lépp na fab léppam jëbal ko yàlla. yonente bi jamono bu ne màndargam rek yàlla daan feeñ ci moom muy fàttaliku yàlla toujours di ko jéglu wax na ni danaa jéggalu yàlla di tuub bés bu ne lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon. yonente bi ku bari woon ay julli la
ak di woor di jàng alxuraan. guddi gi daana ci julli fukki raka ak ñett fukki raka ak ñaar ak witar toppee ko ndigal li ko yàlla digal muy wa minal layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan. yonent bi daan na julli ba ay ndëggoom dafa mujj neewe ñu ni ko waaw yow yonent bi yàlla bi lu tax ngay def lii te yow yàlla jéggal na la jiitu ci say bàkkaar ak li mujj jéggal yi nag duma doon ku koy sant jaam bu koy sant. yonent bi weer wu ne da daan woor di woor bañ jàpp ni dootu dog waaye bu xasee bay dog it mën naa dog bañ jàpp ni du woor noonu la digg doomu woon ci ay mbir weer wi da ciy woor lu bare bari waaye da ci dog lu bare bari. ku fonkoon woor bisu altine la daan wax ni bisu altine ak alxames dañ ciy gaaral jëf yi ma bëgg nag man samay jëf buñ koy gaaral fekk ma woor moo tax daana fonk ñaari bis yooyu di ko woor. waaye nag li ca xar baax nag nga xam ne moo ci gën a kiimaane te bu ñuy wax war ko waxaale mooy ni nim doone soofi yu bi gën a soofi yu ci wàllu jaamu yàlla dafa wuute ak li ñuy tuddee soofi yu jamono bi ñu toll nga xam ne day féete ci julli ak woor ak sikkar rek mu jeex. yooyu da ci yenn woon loo xam ni xel daju ko ba noppi nag li nit di soxla ci ak nite lépp mu taxawal ci boppam mooy atte mooy jiite ci jàkka ja bu xare jotee mu sol mbubbum ko jiite nga xam ni lépp nit rek yonent bi sax moo ci jiite woon nit ñi ba noppi nag yenn lu toll noonu ci ak jaamu yàlla kon loolu moo ci gën a xar baax. wax nañ dafa am mbooloo mu ñëw ci nekk soxna yonent bi sax laaj qualité jaamu yàlla bi ñu ko waxee ñun nag yonent bi moom li muy def mën na koo def ndax moom jégal nañ ko li jiitu ci ay bàkkaar ak la mujj waaye ñun war nañoo def lu gën a garaaw li muy def. kenn ki ne man damaa fas yéene guddi yëpp dutuma ko ne la dama fanaane naafila ka jaras ni man itam damaa fas yéene di woor abadan dutuma dogati ka jaras ni man duma denc jabar ma itam. waaye yonte bi mu ñëwee def ab xutba ni lu tax ma dégg ay nit ñuy wax nangam ak nangam ni leen man di maa leen gën a jege yàlla gën leen ko ragal waaye damay woor di dog di julli di nelaw ci guddi gi di denc soxna te sama sunna ku ko bañ nag na nga xam ne bokkoo ci man. yonente bi ci ay jikkoom su masaan gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat bu masaan bëgg a dugg ci dara day wax ne allahuma xir lii waxtar li bu masaan bëgg a nelaw day wax ne allahuma bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu yàlla ci sa tur laa tërale sama ko wet ci sa tur laa ko yëkkate. bu yeewoo day wax ne alhamdulillahi allazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur saa bu ma saan sol bu mu yees day wax ne alhamdulillahi alladi razaqani ma atajammalu bihi fi hayati sant naa yàlla mi ma wërsëgal lu may taarloo ci sama dund. bu lekkee day wax ne alhamdulillahi alladi at'amana wa saqaana wa ja'alana muslimin. bu xoolee asamaan si day wax ne allahumma musarrifal qulubi sabbit qalbi ala ta'atik léppam yàlla la. bu ma saan di génn ci këram day wax ne bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayhi. yeneen nag muy jamono bu ne rek am na ak dellu gu muy dellu ci yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ku am balaaxa ku am fasaxatul lisan yàlla jox ko li ñuy wax jawaamihul kalim te mooy benn baat bu gàtt ëmb lu bare wax yonte bi dawul gudd ay nen du ci nekk du gàtt waaye lépp lu mu wax rek ku fa nekk dina xam la mu wax ju gàtt ju dugg ju wéy ci xol yi la daan wax ko waxin wu leer misaal ci waxin yonte bi wax na ne innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa jëf yi mi ngi takku ci yéen yi nit ku ne lam yéene rek la yam wax na feneen ni laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam. wax na beneen wax bu gàtt làmb ne ad-diinu nasiha diine mooy laa biire. wax na ne laa imaana liman laa amaanata lahu ki amut kóllëre amut ngëm. wax na ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te ku ne ci yéen des na ko laaj la mu doon sàmm. wax na ne idaa lam tastahi fasna' maa shi'ta boo ragalut loolu neex defal. wax na ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci rafetu islaamu nit ki mu bàyyi lu ko amalul njëriñ. da' maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka wax na ni lépp looy naatale ba ko dem ci la nga dul naatable. fa innal xayra tuma'ninatun wa inna sharra ribatun daal ni lu baax xel mu dal la lu baaxut nag sikki saaka lay doon ci xel. daana wax ni xaslataani laa tajtami'aani fi mu'minin al buxlu wa su'u zanni wa su'ul xuluq
ñaari jikko ngi yoo xam ne du ñu daje ci ab jullit muy nay ak ñaaw jikko daana wax ne ittaqillaha haysuma kunta del ragal yàlla foo mën a nekk wa atbi'a sayyi'atal hasanata tamhuha tey lu ñaaw loo def na nga fexe ba toftal ci lu rafet mu far ko wa xaaliqin naasa bi xuluqin hasan te nit ñi nga ànd ak ñoom jikko yu rafet daana wax ne ayatul munafiqi salaasun jikkoy naafiq ñett la iza haddasa kazaba wa iza wa'ada axlafa wa iza tumina xaana ñett mooy jikkoy naafiq bu waxtaanee fen bu joxee rendiw forcé ko buñ ko wóoloo mu war daana wax ne rahimallahu abdan qaala xayran fa ganima aw sakata fa salima daana wax ne yal na yàlla yërëm jaam boo xam ne day wax lu baax amee ci aw yow mbaa mu noppi mucc daana wax ni innama sabru inda sadmatil ula muñ kat ci première tell ji lañ koy xamee waaye nit du jàmbat ba mu neex ko mu ne kon naa muñ léegi daana wax ne alxina xina nafsi am koom mooy koomum bakkan doylu bakkan daana wax ne sul waj xëy ni laa yakunu inda allahi wajihan borom ñaari kanam de du doon kuñ jublu fa yàlla daxul muminu min joxrin wahidin marratin ab julit kenn du ko fett ci am pax ñaari yoon xam naa mooy li wolof di wax ni mag du fot ci ndab fotati ca daana wax ne as-sa'idu man wa'ida bi ghayrihi ki taxe dëgg mooy ki waaru ci kudul moom mooy ki gis keneen waaru ci te bañ a xaar ba litin ni këpp ci kaw mu dula waaru daana wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nay waxu yiw tey noppi wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyukrim jaarahu ku gëm yàlla ak bis penc na ngay teral sa dëkkandoo wa man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla ak bis penc nay teral ganam daana wax ne albirru xusnul xuluqi njëkk mooy jikko ju rafet wal ismu ma xaaka fii nafsika wa karihta an yatali alayhi nas lu baaxul nag mooy lu toq ci sa xel te bëggoo kenn xam ko daana wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'afu al-iman ku gis ci yéen lu baaxut na ko dindi ci loxoom bu ko mënut na ko dindi ci làmmiñam bu ko mënut na ko bañ ci xolam loolu nag mooy li gën a tuuti mooy li gën a doye di ci ngëm nit ki bu soppiwul ci loxoom waxut ci aw làmmiñam bañut ci ab xolam dara ci ngëm di suuf daana wax ne ñeenta ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafiq bu set wecc ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkob naafiq ngi ci yow boobu muy dañ muy boo waxtaanee fen boo joxee randi foosi ko boo xuloo def ci ak caay-caay boo diggee it wor lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax mu bokk ci li ñuy tuddee jawaamihul kalim xam naa kon waxtaan wi di ñëw danañ ci waxtaanee ginnaaw bu yonente bi faatoo ba mu siiw ci biir saxaaba yi njàqare la leen ci dikkal ak wax ya ca am ak nañ def ba denc ko yooyu yëpp ci waxtaan yi ñu jëm ci lañ koy wax boole koog nag tudd soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaaxale ko sira bi kon yal na yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñu bu ko defee nag bu loolu lépp jàll nag bu soobee yàlla lu ñu dégg ci sira bi lépp nag dañu ko def mu doon benn émission loo xamante ni dañ koy yeesal ngir xool li ci dëppoo ak jamono ji ak liñ ci mën a jariñoo ñu def ko ab ders ngir julli di mën ko jàng ngir mën ko jariñoo kon ñu taxaw foofu di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ko topp ak jariñu defal nu ndimbal ak xéewal ak yërmande ju sax def na ñu doon jullit yu yàlla la nangu seen jullit def na ñu doon murid yu Serigne Touba nangu seen taalibe Serigne Saliou mii fi nekk di sunu jawriñ doon fi Serigne Touba tey yal na ko fi yàlla yàggal lool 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 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. إن الذين قالوا رسول الله